lu tax Seydina Ousmane ñu rendi ko. Seydina Ousmane sax rendi wuñ ko sax jaasi nag lañ ko jor bopp rendi wuñ ko li tax ñu rey ko itam nag rendi bi waa xam ngeen ne shaa'ir moom maanaam woykat moom lu mu gën a jubee rek lay wax Moussa ko wax na ci natt boobu naan gannaaw rasulullahi ak siddiqu la ñu rendi Ousmane dellu jëm Faaruq rey nañ ko tuumaal nañ ko jàpp Marwaan ma sooki bir ma déglu leen ma gaawaan daw nañu kër ga arbaina yama wati atan lii doy na fecc war ma waaye kooku dem wax yi woykat la naka noonu la waxee ne Yaxya nag toog dootu am ci Sénégal ñu yàq jàpp xar jëmam ja ñaari gaal njuumte la Zakariya bàyyi Yaxya dañu xar ñaari gaal waaye Yaxya dañ ko dagg boppam dañoo dagg boppam na ko noonu gën a yaay kii wuute yu bare ngi ci biir yaay njuumte daal yu bare ngi ci biir waaye Sidna Usmaan li waroon ñu rey koy lu leer la moo di ne li nga xamee ne radiyallahu anhu nekk na xalifa xam ngeen ne dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom benn fukki at ak ñett la dund ci àdduna dañ Sidna Abubakar juróom benn fukki at ak ñett la dund ci àdduna dañ Sidna Omar juróom benn fukki at ak ñett la dund ci àdduna xam ngeen ne ñoom ñëpp dañ leen a rey Sidna Usmaan dund na juróom-ñett fukki at ak lu topp wala maa yi wuute nañ ci li topp si juróom-ñett fukki yi dem na ba nga xam ne mag na nekk xam ne ku mag ba mag am na yu bari yoo xam ne dootoo ko mënati yu bari yoo xam ne dootoo ko mënati sa xol dana woyof lii tubaab bi wax faiblesse dana la dugg sa xel itam noonu Sidna Usmaan am na ci saxaaba yi yu bari yoo xam ne jëfe na ko te neexulit maanaam ci ijtihaadam xëy na bu doon ñoom duñ jëfee noonu moo di ku mel ne ku ñu Abu Abdullah ibn Abi Sarh nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko dàqoon koo xam ne kii nga xam ne dafa tuub koo xam ne dafa tuuboon ba noppi dellu murtad delluwaat ci yéefar yi dellu si tuubaat defaat ko yonente bi dàq ko bu fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee bu diggee ci Sidna Abubakar mu dàq ko Sidna Omar dàq ko Sidna Usmaan daal di koy nangu te itam ñi bokk ci kiiram kiir bu ñu bokk ñi ci bokk la daan fal ay gouverneur maanaam ñu daan nekk ay waali la ñooñu itam fu ñu yilif te am na ñu bokkoon ci saxaaba yi nga xam ne ñu wormaal lañu nga xam ne daan ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jihaar nga xam ne ñu gisoon yonente bi dund ak moom la ñu am daraje saxaaba ñooñu dañuy nekk ba tey ci dëkk yooyu waaye ñooñu yilif leen nekk gouverneur yi am ci ñi mu fal ñu tuumaal ne yàq nañu lu bari ci sha'airul diin am na ci koo xam ne tuumaal nañ ci ne jiite na julli fekk mu ngi màndi bi mu jullee ba julli gi mat mu bañ a sëlmal yokkaat beneen rakkaat bi mu yokkaat rakk boobu gees leen di leen bu leen soo bi ma dolli leen maanaam mu dolli ak rakka ji loolu daal kuy mel ne kuy foyee daal diine ak yeneen yu bari xam ne daal ñooñu daal def nañ ko nekk na ci Sayyidina Usmaan radiyallahu anhu bi nga xam ne loolu xew na am na benn bis loolu moom taarix rek la dara di ne maanaam yore yu àdduna la rek daal Sidna Usmaan li nga xam ne ki nga xam ne moom la tegoon Misra xam nga ne moom nguuram lu yàgg la maanaam astafurlah xilaafam lu yàgg na lool waa Misra waa Iraq am na yu ñu contré yu ñu diingate gouverneur yi fa nekk ba ñëw nañu ñaari yoon ci Sidna Usmaan mu dindi ñooñu tegaat fa ñeneen Sidna Usmaan def ko biñ mujjee jógee Misra ñu ñëw wax Sidna Usmaan ne ko dañoo bëgg nga dindi ki nga fa teg ndax def na nii te am na keneen ku fa nekk koo xam ne moom la ñu gën a wóolu te moom la ñu gën a nawloo moom la ñu gën a doyloo muy Muhammad ibn Abi Bakr doomu Sidna Abubakar Siddiq radiyallahu anhu Sidna Usmaan dig na leen ne leen waaw danaa ko def waaye xam nga ne Sidna Usmaan Marwaan ibn Hakam doomu bàyyi taxam moo nekkoon secrétaire am bi ñooñu dee dellu nag Marwaan ibn Hakam dal di fab kayit bi nga xam ne antenne Sidna Usmaan ci nekk dal di bind leetar gouverneur boobu kon ko ne ñii ñëwoon di la jàmbat di la tawat ci ni ku mu arrêté nay waxee ñu ñëwee da nga leen rey da nga dagg seen bopp da nga dagg seen tànk seen loxo da leen saat wékk leen ca kaw dégg nga daal di fab tàmpoo Sidna Usmaan teg ca dégg nga daal di koy def ci benn xoqaam maanaam daal benn boîte bu ndaw jox ko benn xale mu nëbb ko yëkkati daal geenu gëléem bi yeew ko ci suuf xam ne kenn du ko gis waral xale ba gëléem bi boo demee nga jox ko waa ji maanaam wër na ba ca Misra bi muy demee nag daa ñooy nga xam ne ñoo ñëwoon ci Sidna Usmaan ngir mu soppi mu wët ba si teg beneen gouverneur ñu seen ko muy dawal gëléem bi dawal boo xam ne daal ñu ne kii daal waxul jàmm ñu dogale ko jàpp ko bi ñu ko jàppee ñëw ñu ko ne ku la yónni léeg-léeg mu ne Sidna Usmaan léeg-léeg mu ne Marwaan ñu daal di seet ñu ne ko lu mu la joxoon gàttal la dañu daal def sawra maanaam daal ñoo rewal ñu
daal di ñëw ba dina ak ci changement ngir mu nekk seen xatet bu jëlee xatet fa keneen ñu daal di seet benn la dina bare ñu leen ci àddina bi dara comme ñu gën a dem na waxtaan moom daal moom dem na ci na mo di na dem daal moom am na xam ne ko ci na mo di ko ko na daal wax ci na ñu do du ma dugal ñu wax loo xam yaa ñu ko wax bu mu gisee ñu def ci di ko ko yaa ko def ñu naatal am yoo xam ne ñu ko ko yow nag daal ñu jàpp ne daal lépp ñu def moom gën a xam waaye am na yoo xam ne man xam sama bopp ndax maa jëm ci naa ñu waaye ñu ko daan defee boo xam ne nag ñooñu ne ñu ma ñu jox Marwan ñu koy def ñu bari ñu leen nag léegi daal ñu bëri nañu kër gi léegi bu kenn ñëwee ci bopp wala ñam wala dara ñu ko kër ci naaw man loolu yàlla fi bëgg bëgg dara moo ci daal ñu la rey ñu ngi ànd ci ñu jaay ak yeneen xeet yeneen takk ci yëpp kat benn dëkk bi ne dara lu ko weer ak fukki fan ak juróom ñëpp ndox ci ñu kër ci naaw man dina xam ne ci maa yooyu ci maa yi ñu wax lu bari ñu ne ko ñu fekk ko ko sant ko ñu daal dem ba xam ne nag léegi fekk am na ñu yebal dinaa dem dal na nag dal dinaa seen dana Abdoulaye na Abbas ñu aar dinaa man ñu xamee ne daal ñu dañoo taxaw ci rey ko ñooñu nag di fekk ci biir kër gi dinaa man di fekk di sànni kat yi ba jëm dinaa ko ñu ba jëm ñu ko ñu ñu leen daal bu gën a xam ñu ñu teen daal di fekk na dara dinaa am nga xam ne ñoom la bokk ñu ko doon ñu ko mën am nag ñu nga juróom leen nit ñoo xam ne dañoo mën jaar ci gannaaw ko leen yëpp tapal ba kat dinaa man ñu jàngal ko an ñu jàng ko ci ko ci mbakar bi te ci mo mu laal ko la garab ñu am dem mu na ko ñu ci def moom comme ci naaw ñu ñu ak ci moom te ci ci moom ñu ko wàllu ñu def la ñu mëna lay taxaw nga taxawaay boo xam ne bu ko sa bàyyi bu doon dana ko naqari trop ñu daal ñu bàyyi daal di moom leen di def daal yaat ci ñu ko ñu def jox jaay mag ñu da ko doon naa di def naan daal di taxaw ñu di ko aar ñu daggaale baaraam la ko jamono bi daal di yéen daal di naaw man baat daal di koy yéen mu daal di daan sosé di daal di ko fa xaar yi di ñu pouvoir yooyu daal di taxaw ci dëgg nag te ñu yóbbu ci naaw man tey ci bopp ñu bàyyi ko xam ne ci ñu ko denc dañoo mbàtt yaa ngi ci gannaaw ko ñu daal di nëbbu moo tax boo demee mbàtt ñu ko ci guddi ci njëkk a jël rek dañ ko denc léegi ba nga mu nga photo di dugal ko ci mbàtt loolu mooy li nga xam ne moom la ñu rey ginnaaw naan daal di taw taala ñu sant daal lañ mën a xam bis bi ci tegu yewal bu moomee kenn du jënd ndox mu lambale mu dellu ko jaayaat daanaka boo ko seetee lim ko jaayee dama fàtte nangamu junni mais ay fas la ko mottalee mais mu niroog bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sunu jàkk ji ci Madinatu Munawwara ku ko yokk ma war loolu la kër ca àjjana Sidna Ousmane yokk ci ñaari faddaal mu doon kon nit ku nga xam ne jullit ñi ñëpp dañ koo wegoon ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ni ko sëñ Tuubaa ci raaya wa fihi qaala an-nabi Usmaan yashfa'u fi 70,000 wa kullun haqqahu an-naar Sidna Usmaan yawmal qiyaam dana ramm juróom-ñaar fukki junni nit ñoo xam ne kenn ku ci nekk safara yeyoon na la Usmaan di koo xam ne bii fi Sidna Umar jógee moom la ñu jëf muy amirul mu'minin mu doy jullit ñëpp mu doonoon nag mag koo xam ne romb na juróom-ñett fukki at ndax bi nga xamee ne moom ci boppam nekk na xalifa waa Banu Umayyata ci seen giir la bokk ñi nga xam ne ñoom la wërale yoon boppam ndax booba jamono bi changé na soppi ko na ndax Sidna Umar bi mu fi nekkee kenn ñi ma wër yëngu kenn ñi ma wër a def dara nit ñi amoon dëng wala ñu am ay agrab maanaam ay bëgg-bëgg itam ñemewuñ ko woon a feeñal Sidna Umar dafa leen daawoon gaaw mag ñi nga xam ne dañoo xare woon Badr wala ñu xare ci yeneen xare yëpp ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ku ci bëgg a génn Madina daf naan la doo génn li nga doon xare ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doy na la yomal xiyam doo génn loolu lépp ngir xam àdduna mën a politique xam li yàq ngir mu di ko fegu bi nga xam ne nag jóge na fi bànneex yi nag tekki ko nit ñi jaar ku nekk ak sa bëgg-bëgg Sidna Ousmane di koo xam ne mag na ba noppi doon nit koo xam ne ku woyof la woon ku yomb daal ñu xaw koo ñemee ba noppi ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege ñu gën a kii ci moom ñu gën a takkoog moom am ci moom ay sañ-sañ yoo xam ne dañ koy def ku ñëw Abdullah ibn Abi Sarh nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf koo dàq ko ndax dafa tuuboon murtad dellu tuubaat yonente bi sallallahu alayhi wasallam dàq ko buñ dikkee bi fi sa yonente bi jógee mu ñëw Sidna Ousmane dàq ko Sidna Omar dàq ko Sidna Ousmane xam nga nit ku laabir la woon ku baax mu daal di koy xëcc mu ñëw jullit ñi ñu bari critiqué ko loolu meree ko loolu ñaareel bi Marwan ibnu Hakam ma gàttal ko sax li nga xam ne moo indi ñu rey ko Marwan ibnu Hakam doomu bàyyi taxam la woon maanaam doomu bàyyi la woon ci moom bokkuñu woon benn bàyyi moo nekkoon secrétaire am
bi nga xamee ne nag Abdullah ibn Abi Sarh moomu nekk na gouverneur ci Misra Égypte ñu waññal ko ay yàqu-yàqu ay ñaawteef yu bari ñu ñenn ñi dem ne bare taxawal na julli fekk mu ngi màndi ñenn ñi ne day tere marché bi balaa kenn jënd mu jënd li mu soxla yu bari daan nañ ko fireel waa Iraq itam yu mel noonu ñoom it ñu jàmbat ko ñu ci nekk ñu dem jóg ñaari yoon ne nañ dem ci Sidna Ousmane mu dindi gouverneur bi def beneen gouverneur bu jub ndax ñi nga xam ne sax dañoo ànd ak yonente bi di xare ak ñi fi nekkoon ak yonente bi ñu ngi fi ñeneen ñu xam ne ñu warmal ci islam ñu ngi fi muy indi ñi nga xam ne kii farid wala ak faridu dañ koo dàqoon bi nga xam ne dem nañu Marwan ibn Hakam te di doomu baayu Sidna Ousmane xam nga Abdullah ibn Abi Sarh moomu kon mbokkam la te Marwan mooy secrétaire Sidna Ousmane bi nga xamee ne njëkk na ñëw Sidna Ousmane ne leen waaw dem leen danaa jubbanti mbir yëpp ñu dem dara soppikuwul ñu delluwaat waajaat nag dikk nag ak mer biñ dikkee Sidna Ousmane dal di woote ca jàkka ja dal di def xutba leeral yu bari promettre leen ne leen ka fa nekk danaa ko fa jëlee indi fa keneen bi ñuy dellu ñoom nag muy waa Misra yi waa Iraq ñoom it ña ngay dellu àggaguñu waa Misra yi bi ñu génnee Madina ba sori ñu seen benn gëléem boo xam ne benn xale lañ ci war di dawal gëléem bi ñu ne gëléem gi doxul jàmm ni muy dawee ñu dogale ko jàpp gëléem gi fuye ko seet gisuñu ci dara ba ñu yëkkati génnu gëléem bi nekk ci suuf benn tabachère boo xam ne dañ ko yeew ci gàttu génnu gëléem gi ci suuf ñu dindi ko ubbi ko gis ci benn lettre boo xam ne dafa ne yow Abdullah ibn Abi Sarh gaañu ñu ñëwoon fi di la jàmbat buñ accès na nga dagg seen i tànk dagg seen i loxo suul leen ñuy dund na nga leen rey ñoom ñëpp ndaxte ay nit fitna lañu dañoo bëgg indi fitna ci réew mi ak ci diine ji bëgg a yàq diine ji bi ñu jàngee loolu nag ñu ne ñu di gis tampon Seydina Ousmane ne ci ñu ne kii de Ousmane ko def wala bokk ku xëj ci moom nañu dellu li moom duñu dellu duñu continuer di dem Abdullah ibn Abi Sarh di nu rey bi nga xam ne dem nañu dellu Seydina Ousmane wan ko lettre bi Seydina Ousmane giñ ne bind ko te xamul yëgul ñu ko bind ñu mu leer leen Seydina Ousmane du giñ ci caaxaan waaye ñu xam ne ki ko bind ku xëj ci moom la ñu seet gis mbir mi xam ne Marwan ibn Hakam la ñu ne ko nag léegi da nga ñuy jox Marwan ñu rey ko ndax ku naroon a rey mbooloo mu toll ni mii rey war na ci yow Seydina Ousmane xanaa gis nga ne loolu daal ëppal la ci xaqi Marwan mu bañ leen koo jox ñu nag gaaw kër ga ñeent fukki fan ak juróom-ñeent muy weer ak fukki fan ak juróom-ñeent ndox du dugg ñam du dugg kenn du génn bi nga xamee ne loolu xew na mar wi metti Seydina Ousmane ne xanaa Ali Abi Talib nekku fi ñu di wax ko Seydina Ali mu yeble Xasan Useynu Ashtar ñu dikk mënuñu ci mbooloo mi dara fekk Seydina Ali ndëkkoon na leen defal wax ak Seydina Ousmane ba mu d'accord bi ñu delloo ñeneen ñi génneeti ko ci bi nga xam ne nag gaaw bi yàgg na ñu commencé di fekk ci biir kër gi ba fekk yi am ci dal Seydina Hasan ci mbagg ba mu xottiku deret ji naaj ñu ne nag waa Banu Hasim nag bu ñu gisee dereti Hasan gi leneen dana xew te kon li ñu taxoon a jóg duñ ko mën Ousmane daal moom buñ fi jóge te sàkkaluñ ko pexe fekk Ali njabaloon na Xasan ak Xuseyn ak Ashtar ñu taxaw ci bunt yi mënuñu fay jaar ñu wëri jaar ci gannaaw ko ga yéeg tàppaat bi Abdullah ibn Muhammad ibn Abi Bakr doomu Sidna Abu Bakr la mooy njëkk a agsi ci moom téye ci sikkim bi mu ne ko taxaw nga taxawaay boo xam ne bu ko sa bàyyi fekkee woon dana am lu ko naqari kooku daal dina ko yarax bàyyi daal di daw gaañu agsi ci moom bi ñu ñëwee Naila soxnaam bi ñu xàccee jaas yi ñoom ñëpp tiim ko mu daal di def nii ci kawam jaas yi njëkk a dal dagg baaraam yi ñu daal di dóor Seydina Ousmane fii jaas yi fekk mu ngi tiimoon kaamil bi di jàng fa sayakfikahumullahu wa huwa samiul alim la deret ji njëkk a toq ci deret Seydina Ousmane ci la dal ba léegi fi mu ne boo demee Égypte ca jàkkay Omar ibn Aas boo neexlee daañu woon kaamil ba da nga gis deret Seydina Ousmane mag bi nga xam ne nag noonu la ñu ko reyee am na ci koo xam ne tëb na ba ci kaw cëppeelu ci dënnam ba damm ci ay faar su waaree nag maanaam ñu révolte yooyu nga xam ne dañoo ñëwoon ngir fekk bi nga xam ne loolu xam ne waa Irak yi itam ñu jóge woon Irak itam tey jàmbat si ñoom itam gouverneur ba fa nekk ñoom it ñu daje ñu bari ñoom ñëpp ñu nekk fa nag kenn ñemewul a denc ci Seydina Ousmane kenn ñemewu koo yenu ba génn ñu toog ba mu guddi ñu néew yenu ko boo demee baax ba tey xam nga ne ma nga ca cat la fu ñu njëkk a jot rek ngir yàkkamti ngir bañ ñu gis leen di leen rey foofu la ñu wax gas ko denc ko xam nga ne boo ñëwee moom bàmmeel la boo xam ne comme bàmmeel yi si def rek dañ ko jëganal nii rek boo demee ba bàqee fi mu nekk ba léegi noonu nga ko fay fekkee noonu la ñu reyee Sidina Ousmane ñu rey ko ci kaw
tooñ saxal nañ ne tooñ am na benn waay bu nekk li ne fekk na ci kaaba gi benn waay bu jàppandoo ci kiiraayi kaaba gi naan ay suñu borom jéggal ma waaye daal yaakaaruma ne da nga ko def de suñu borom jéggal ma waaye xam naa ne doo ko def de mu ne ko xanaa yow sa bàkkaar dafa toll na biddi asamaan yi mu ne ko moo ko ëpp xanaa sa bàkkaar dafa toll na peppi suuf yi mu ne ko moo ko ëpp lu mu ko wax rek mu ne ko moo ko ëpp mu ne kon yow lii sa bàkkaar mu ne ko man dama bokkoon te ñee doon rey Seydina Ousmane ba ma njëkkee agsi ci moom talaate ko daf na ma yàlla na suñu borom fokk sa bët dama sa loxo dama sa tànk rey la dugal la safara moo leen li mu ñaan lépp dal na ba mu des rey gi te xam naa ne kon rey gi am dugg safara dana am asalaamaaleykum